mbokk yi asalaamaaleykum am mbégte dalal leen fii ci ANACIM ci seeni xibaari météo di leen xamal ni sedd moom daanaka dinañ ko fi nemmeeku ci guddi gi jàpp suba tel si te fu muy nar a gën a fës mooy ci Podor ndax foofu dañ fa am fukki degré ak juróom-benn waaye xaaju réew mi nga xam ni dafa dem dale ba si sow jant foofu lañ nar a gën a nemmeeku daanaka sedd li des ci penku bi foofu seddaay bi du xaw a fës lool waaye nag bëccëg bi ci aljuma bi dinañ gis ni seddaay bi moom tàngaay bi dina xaw a fës loolu ci réew mi rawatina ci Kaffrine ndax foofu ñoo ngi fay néggandiku fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu xool suñu natal image satellitale ñu gis ni ay niir yu ndaw rek ñooy jàll ci réew mi ngelaw loo xam ni alizé la mi ngi wéy di am ci diggante Ndar jàpp Ndakaaru waaye nag ngelaw loo xam ni ba tey mi ngi jugee ci côté Mauritanie daal di wàcc si tuuti ci réew mi moom la ñu nar a gën a nemmeeku loolu nag li muy jur ci ay température nañ leen ko waxee woon Podor moom am fukki degré ak juróom-benn te mooy lu gën a sedd ca Thiès ca Ndakaaru jàpp Kaffrine foofu ñu am fa fukki degré ak juróom-ñaar waaye nag fukki degré ak juróom-ñett daanaka mooy sedd ay température boo xam ne moom la ñu nar a gën a nemmeeku ndax moom la ñu nar a ami ci Saint-Louis Louga naka noonu Mbour Fatick jàpp Sédhiou ak Kolda fukki degré ak juróom-ñeent ñu am ko ci Diourbel Kaolack ba ci Ziguinchor bu ñu demee nag ci penku réew mi ñaar fukki degré ñu amee ko ci Tambacounda ñaar fukki degré ak ñaar ñu am ko ci Kédougou ñaar fukki degré ak ñett te mooy li gën a fës ci daanaka mën nañ ko waxee tàngaay guddi gi ñu amee ko ci Bakel Matam moom di wéy di am moom ñaar fukki degré mbokk yi bu ñu demee ci bëccëg bi ci aljuma bi ñu gis ni Ndakaaru moom di wéy di am daanaka peex ndax ñaar fukki degré ak juróom-ñaar lañu fay nar a ami fi mu nar a gën a tàng tuuti te mooy Kaffrine foofu ñu am fa fanweeri degré ak juróom-ñeent bu ñu demee ci Saint-Louis ñu am fa foofu fanweeri degré ak benn fanweeri degré ak ñett ñu am ko ca Podor waaye nag itam ci Thiès fanweeri degré ak ñeent ñu am ko ci Mbour Louga jàpp Linguère fanweeri degré ak juróom ñu am ko ci Fatick jàpp Kaolack waaye fanweeri degré ak juróom-benn ñu am ko ci Ziguinchor jàpp Sédhiou fanweeri degré ak juróom-ñaar ñu am ko ci penku réew mi yëpp jàpp bët Saalum bi te mooy loolu ci Kolda Tambacounda ba ca Kédougou ñu amee ko noonu itam ci Matam Bakel moom am fanweeri degré ak juróom-ñeent mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaari météo di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam di leen jox dig daje ba suba incha allah jërë ngeen jëf.